Ceerno nee na loolu rek moo ñu ñeel sant yàlla gi rek ñun loolu moo ñu ñeel. sant ak ni ñu yàlla yoree ci biir may woowu. Ceerno nee na sant ñeel na yàlla. nee na képp koo xam ne teew na fii ci jotaay bi gis jotaay bi ni mu tëddee ak ni mu nekkee comme que am nga ngëm yàlla bu wér di nga xam ne yàlla rekk moo def nii yàlla tam moo defaree nii te yàlla tam moo nekk ci biir moo nekk ci kaw moo nekk ci suuf moo nekk ci ginnaaw moo nekk ci kanam. Ceerno nee na soo gisee nag yàlla def lii defee ko nii ngir rekk mu jëriñ ñu ñun suñu bopp waaye jëriñ réew mi yépp jëriñ tam nguuru réew mi jëriñaale nag réew yi nga xam ne moo takk Sénégal yépp jëriñaale àdduna bi yépp lool moo tax yàlla def lii. Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina ministre de l'intérieur tam li mu fi wax ci ndigalu président dégg na ko bu baax a baax te itam kontaan nañ ci tam bu baax a baax li ko rakkam Ceerno Ibnu Umar tam li mu ko tontu ci ndigalam loolu tam yépp kontaan na ci bu baax a baax a baax a baax te itam ñaan na tam bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla daal mbaax bi yàlla indil ñu def ñu ci biiram yàlla nañu yàlla may ñi muurlu mbaax gi yàlla may ñu tam ñi muuru ci biir mbaax bi ndax ñi am ngëneel bi nekk ci biir. nee na sant tam ñeel na yàlla mbooloom service yi nga xam ne ñëwoon nañ fii ci seeni ndigal ngir mbiru Daaka bi service yépp nag service bu ci nekk góorgóorlu na taxaw na taxawaay bu mat sëk loolu ñu ngi leen koy seedeel service yépp nag. Sénégal sunu gaal ko Allah wonno hen moƴƴe gila ko ɓooyi Allah fof toɗon moƴƴere nde goni e nder hen waɗa hen fodde ko Allah yeɓɓinir. nee na sant nag ñeel na yàlla naka fekkoon ne Sénégal suñu gaal la yàlla moo defoon ci biir Sénégal mbaax wu yàgg moo tax ñu génération bu ñëw rek fekk foofu mbaax bi nekk ci biiram nu ñu góorgóorloo nag ku nekk sa am mbaax méngoo ak sa góorgóorlu nu mu tollu ci biir réew mi mi ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu ko yàlla muurlu. heddi ko enen gotan ɓe tiñaade diine hede moƴƴine ko fof ɓe tiña toɓɓita diine wone moƴƴine moƴƴi cenki e sukaaɓe ɓe wuttotoɓe ala ko tono sinno koye tinno woppa sinmi ala ko nafan heewi ko lorata toppiɗen diine toppiɗen enɗam ɗam toppiɗen janngol sabu ko ma jannge nde annde ko golte ko no moƴƴirte ewa toppiɗen kadi kawral ma yimɓe toppiteo diine kawra toppite kadi golle kadi toppite koye ɗe geɗe tati nawrata yimɓe yeeso nawrata leydi yeeso ɗum moƴƴita leydi ɗum deñata leydi ɗum fewta leydi yo Allah wallu en hen. nee na alhamdulillahi rabbil alamina lii mu wax ci wàllu woowu noonu la beneen wàllu bi nag mu di message boo xam ne mi ngi koy jubal ci réew mi yépp mooy ñun ñépp ñu ñiy dénku li nga xam ne moom lay dénku boppam mooy lan yokkatoo suñu diine bu baax a baax
toppatoo diine ji bu baax a baax nee na rawatina nag xale yi mi ngi leen di dénku nañ bàyyi xel ci diine ji bu baax a baax te itam nañ moytandiku jëfandikoo ay mbir yoo xam ne da leen di yàqal leen nee na lu ci mel ni cigarette bi wala yamba bi wala dorog bi wala yeneen yoo xam ne borom da koy jëfandikoo ba loolu dindi borom ci sagom ba dootul nekkati nit sax nee na nit ki nag su nekkul nit boo du jëriñ boppam waxuma ak jëriñ keneen kon nag xale yi mi ngi leen di soññu ñi gën a góorgóorlu toppatoo seen diine waaye moytandiku yooyu nee na mi ngi ñuy dénku ci loolu toppatoo diine waaye tam toppatoo tam juboo ak méngoo ak déggoo toppatoo tam liggéey nee na ñett yi ñooy jëme réew kanam toppatoo diine suñu waxee diine nag nee na njàng dugg na naka fekkoon ne il faut ñi jàng xam bu boobaa ñi door a xam naka la ñuy jëfee ginnaaw loolu toppatoo juboo ak déggoo ak tam nekk benn ginnaaw loolu toppatoo liggéey yi nga xam ne moom la ñuy jëriñoo dimbalikoo ko ci suñu diine dimbalikoo ko ci suñu àdduna nee na toppatoo yii mooy jëme réew kanam mooy jëme ay nit tam kanam mu ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla dimbali ci loolu yàlla nañu ko yàlla yombalal loolu mi ngi koy dénku ñun ñëpp. alhamdulillahi rabbil alamin amma jama ilahen fof ene jiiya ene nganndi no Allah jogitiri Sénégal e ñumdere moƴƴere mum gonga nde ndi ko tokosiri kono Allah waɗi heen hikma moƴƴere hawnide wonnoyle fof mon fof tinnima golli fodde ko Allah waɗi ɗum yo gollu ko fof mon fof tinnima waɗi fodde ko Allah hoddi e dow tinnade mum yon ɗon Allah dokko wona ɓeyɗo Allah hoddi ɓeeɗo kadi ko ngari fof Allah walli kadi ɓeeɗaniɓe himmi e timmi kala ko ɓeyangol e moƴƴere Allah walli ɓe golli ko ɗum laabi e fof bangeji fof laabi ken ɗum fof ko dokki Allah e noon sono seetan bange diine o e leydi e Sénégal he ɗum Allah e moƴƴano aduna fof ɗum e Sénégal min jetti Allah e ɗum e jikku ɓeyɗen tiñade e tabidde yo Allah ñewni yo Allah renu yo Allah wallu duwa mum kam heen tan wonano heen wonate inchallahu taala so Allah wi adu ni astajib lakum nodde kam mi ñooto ñaawɗe ko mbele kam dokko o ñaagaaka on kam ñaagaama rokkat waɗi eɗen jogii njooto moƴƴo no feewi to Allah e lam sa tan e settiyani waɗi ceere baki ceerno seeɗa radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbi Allah ko en fannude moƴƴi Allah ko en fannude ene ɗesumi julɗo aduna e fof so barke ene tan seeɗa barke Cheikh Tidiane Diallo barke Abdoulaye Ali barkeji seerani meɗen radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin allahumma ɓe tinno kadi balla en koto konngol kadi janngo duwete hoote on ɓe lawɓe kadi ɓe tinno no Allah waɗino ɓe tinni ɓe gardini yo ɓeydu tiñade e newnude kotol ngol yo Allah walla sabu yimɓe ummidi ko en tampina yo wallen ɓeyda newnede woto ɓey tampina kadi e laawol he yo Allah yaafo yo Allah walla yo Allah jaɓani اللهم صل على سيدنا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وسلم Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina nee na li ci des nag mooy sant ñeel na yàlla nee na gis nañ Sénégal ni ka yàlla yoree ak ni ka yàlla téyee ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke diine l'islam bi yàlla def ci biir Sénégal dëgg la sax Sénégal réew mu tuuti la waaye gis nañ ni yàlla yoree Sénégal ak ni yàlla téye Sénégal ak mbaax ak barke ak sutura bi yàlla def ci biir Sénégal loolu ñu ngi koy sante yàlla bu baax a baax moo tax comme ni ma ko waxoon rek ñi fi mësoon jaar ci Sénégal yépp ku nekk ci ñoom liggéey na ci réew mi lu ci kemtalaay kattanam ak lii mën-mënam ak lii yéeneem naka fekkonte ne yàlla nag dafay yokk day maye di yokk ay mayam waaye ñi nga xam ne tam ñoom ñoo fi teew tey ñu président de la république Macky Sall ak gouvernement bi nga xam ne ñoom lay dimbalante ci liggéey bi gis nañ ni leen yàlla dimbalee ñett ñi paase yépp la ñuy defoon ci réew mi comme ni mu ko waxee woon
te muy dëgg yàlla tam boo xam ne ku nekk teg na ci bëtam moom bi mu ñëwee ak ñi mu àndal ni leen yàlla dimbalee ñi jëf ci réew mi dafa doublé loolu ay yooni nee na loolu nag lu ñuy sante yàlla la kon nag mbaax ak yiw ak teraanga bu yàlla defal Sénégal la ñi ngi sante yàlla nag teraanga jooju yàlla defal Sénégal di ñaan yàlla nañu yàlla may ñi muur lu teraanga bi yàlla may ñu tam ñi mbuur lu mbaax mi nekk ci biir teraanga bi nee na loolu tam ñi ngi koy sante yàlla bu baax a baax a baax nee na tak wa amma ñaan nag moom ñaan ci la nekkoon te ci la nekk te ci lay nekk tam te am na ci yàlla yaakaar bu baax tam li ñuy ñaan yàlla dinañu ko nangu kon nag sant yàlla bu baax a baax nee na li mu ci tekk rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin ëllëg la Daaka bi di jeex comme ni ñu ko waxee ni fi pèlerin yi nekkee ci jàmm ñëw nañ ci jàmm nekk fi ci jàmm nekk fi lu mat juróom-ñetti fan xam nga juróom-ñetti fan ci àll ak coonaam suba suñ fiy jógee dafay fekk ñi sonn kon nag li muy ñaan di sàkku mooy ñi nekk ci yoon bi ñi dimbali leen jëfandikoo yërmande yombalal leen yoon wi ba ñu yegg ci kaw jàmm mbégte boobu tam yàlla baaxe ko Sénégal yokku ko Sénégal yokku barke ci Sénégal mi ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal loolu yàlla nañu yàlla jéggal te yàlla nañu yàlla dimbali nee na ci gàttal daal kàddu yooyu la fi doon wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim